bismillah marsiya sëriñ Mamour Lo. Mamour Lo jërëjëf siggil nga diine ji yow, njukkal la war nañu ndax xam-xam bi yaa ñu ko jox. Bu doon te jooy dana tax ku faatu del si di wax, ñu dëkke jooy aka say ba gis la ngay aji dox. Bu doon te ñaan dana tax ku faatu dellu këram, ñu dëkke ñaan aki dog ba suñ kurs di melax. Bu doon alal dana tax nit dekki kon danga jub, bu doon bakkan bi itam wallaahi daaj la ko jox. nga des ci daara ji sax ci xamle téere bi yow, ñu lay ziyaara ka jël sunu ñaq di la jox. sa donga yépp a ngi jooy di yuuxu naan fu nu jëm, ki daan ñu aar di ñu teg ci yoon wu jub di ñu wax la yàlla wax ci xuraan ba tax ñu gëm ko di jëf. lu baax akay bañ a moy faatoom gi doonu li nax, mbetteel gu réy gi ñu am ci dem gi rekk ñu tiis. sun xel yi dal na ci yow ndax jëf lu baax ci nga sax, ba ngay xaleel nga defoon xuraan tool di ko bay, ba faatu ñëw nga des ak kitaabulaahi ci pax. jaamook liggéey lañu gis nga daan ko def bu ne bis, ku diis la soxla nga faj te doo ko laaj dara sax. xiiwal yi daan la dikkal dang daa ko jël di ko jox miskin yàq fuxaraa yi daa bawoo bu ne gox. borom bi yàlla na la fay payam nga yàlla na ko ful, te sàmm daara ji ak koo am ba leen du ko rax. borom bi yàlla na la fay payam nga yàlla na ko ful, te sàmm daara ji ak koo am ba leen du ko rax. sallallahu ala muhammad. Modou Fall 18 safar.